الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا الحمد لله القائل في محكم تنزيله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون وقال أيضا فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad di nuyu mboolem jaamu yàlla yi sell yi fi teew yëpp ak fépp waaye nekk ci aalam bi rek ñu lay nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di ndokkeel ñëpp ci li nga xam ne ci lañu war a ndokkeelante loolu mooy lan moom mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy Mawlana Cheikh Tidiane waaye mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ñii ci ñoom lañu war a ndokkeelante ndax ñii la yàlla terale képp kuy nit rek ci nii la yàlla terale kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ci loolu waaye di ndokkeel yi tamit taaru jotaay bi sirru jotaay bi ruuxu jotaay bi nga xam ne jamono bu nekk rek mooy waral lii am nii di am di neex mënatu yàlla yi di wàcc xam-xamu yàlla yi di wàcc waari di wàcc comme la Baay waxoon fa faada min nii dururul maani duuna taamulin wala taxaani man zaaqaha yasiru sayral abadi waaye yëg ñil maarif li faydil madati loolu nga xam ne jamono bu nekk mu ngi fi wadd ki nga xam ne jamono bu nekk moo ko fi wasal mooy Mawlana Sang Aboubacry Barhama Ndiaye ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd lool. amiin wér. amiin barke Mawlana Cheikh Ibrahim. di wax rek la Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon bàyyi ñes lam jàngale woon bàyyi ko ñeel mindaafoon yëpp kim ñu bàttalee mooy ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad kooku la bàyyi bàttalee gaayam yi mooy yonent yàlla Muhammad ba tax mu ne ayaa naasu xallul hës la yéen nit ñi la bàyyi wax képp ku sentir ne nit nga rek jàppal ne bàyyi mi ngi lay wax ayaa naasu yéen nit ñi xallul hës la da ngeen ba seen caaxaan bi waaye nag waqfu Muhammadan ngeen xenc ku yonent yàlla Muhammad xenc leen yonent bi Baay Ñas nee na nit ñi bàyyi leen caaxaan dem xencu yonent yàlla Muhammad wa illaa taraw ni dëxa jëdda baraay Baay Ñas nee na bu loolu amul bi ngeen bawut seen caaxaan yi dem xencu yonent yàlla Muhammad man Baay dinaa dañ ci yéen dañ ko tar Sang Barhama Ndiaye nag yàgg naa wax ne képp ku dul taaliba Baay boo déggee wax ji Baay wax lii man ngaa taxaw fee na wax ji concerné wu ma waaye bu fekkee ne jullit nga jullit moom xanaa alquran moom képp ku ko dégg war ngaa xam ne yow jullit yi alquran war na laa concerné waxi Baay Ñas nag noonu la mel Baay Ñas lisaanu xadrati ilaahi la yor gis nga Baay bu waxee moom ñëpp a ko war a topp rek ndax moom moo taxaw fii ne man Baay di ngeen a jàpp ne nit laa comme nit ñi waaye nag leeru yàlla buy dox ci kaw suuf si kooku bu waxee waxam ñëpp a ko war a jël Baay Ñas ne na bi ngeen bawul caaxaan yi xëy ci yonent yàlla Muhammad dinaa dañ ci yéen dañ ko tar nga ne gannaaw du ma taaree Baay nag Baay moom bu dañee ci man amul solo Sang Njaay ne ah kay Baay Ñas bu dañee ci yow yàlla dañ ci yow Baay Ñas bis bu dañee ci yow billaahi yàlla dañ na ci yow Baay Ñas bu dañee ci yow yonent yàlla Muhammad dañ na ci yow Baay Ñas bu dañee ci yow Cheikh Tidiane dañ na ci yow waaye Baay Ñas bu dañee ci yow mboolem xeetu mbaax yi dañ na ci yow
lu tax Baay Ñas mooy bind Baay ne aqsamtu bi tuuri anna cheikha maa ngi gën ci tuuru Sinaay ne anna cheikha naka sama sëriñ bi yaxmilu ni dana ma yeni loo xam ne man dakkaran waxu ne nin kal xubaaraat dana ma yeni loo xam ne boo ko tegoon ci jamono Xunaynu dana mokk écrase ba mel ni poussière Baay Ñas loolu lan la mu ne xalifatullah man maay représentant yàlla ci kaw suuf si man la man Cheikh Ibrahim ramzul kawni univers bii man Baay Ñas man lay jug waaye nag ruuxu jamiil xalq bépp mbindaa foon sa ruuxu gi Baay Ñas nee na man la man maay ruuxu moo leen mbindaa foon astin lil wujudaat man maay cosaanu am yi lépp lu am cosaan nga man la man Baay sang Njaay nee na nag xalifatullahi mi ngi ànd ak yow ramzul kawni mi ngi ànd ak yow ruuxu jamiil xalq mi ngi ànd ak yow astin lil wujudaat mi ngi ànd ak yow bu Baay dañuy ci yow lii yëpp dañ ci yow kon Mawlana Cheikh Ibrahim Sallah kon Baay wax na dëgg Baay Ñas ne bu jëmal ci yoon yàlla Muhammad dana dañ ci ñun ba jeex tag kon képp ku Baay dañ ci yow yàlla dañ na ci yow képp ku Baay dañ ci yow yonent yàlla Muhammad dañ na ci yow Cheikh Tidiane dañ na ci yow waaye Baay Ñas ci boppam dañ na ci yow ba set wecc Baay Ñas moo taxaw fii ne walaw buxtu maa indi min ilmin yakfur ilahan su ma waxoon xeetu xam-xam yi ne ci man beneen yàlla ngeen di weddi waaye du man beneen yàlla ngeen di weddi waaye du man Baay te yàlla bu waxumaa ko ay na ma bu dañee ci yow gay yàlla dañ na ci yow bu dañee ci yow yàlla dañ na ci yow waaye Baay Ñas moo ñëw taxaw fii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp rey ko mu ne leen waajooju bu leen ko rey bu ko kenn rey wa lim laa wa aynil yawma ayni Muhammad man Baay sama jëmmu tey jii mooy jëmmi yonent yàlla Muhammad saraa sirruhu fi haykali wa ruwaay saraa rañaan na sirruhu mbootam fii haykali suma yaram bi wa ruwaay ak sama ruux fu Baay toog naan saraa fi Baay toog naan saraa sirruhu am lu dugg fii haykali muy yaramam wa ruwaay ak ruux yi fu mu toog fu mu gis saraa sirruhu fi haykali wa ruwaay Baay Ñas su waxee ni du ñu wax dafa am fu ñuy toog ba pare il faut nga xam fu Baay toog ba pare nga soog a mën a gis li Baay Ñas wax Baay Ñas nee na tey jëmmi tayam ji mooy jëmmi yonent yàlla Muhammad kon yonentu bële nga doon wax Baay Ñas bu dañee ci yow rek jàppale yonent bi dañ na ci yow waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne buñ ko waxee rek Seydina Cheikh ñëpp pour na Seydina Cheikh iskay Baay Ñas nee na محقا ذات شيخي وأوصاف له فكلي وأنا ذلك الحبيب متى أفنيت فيه محقا إفاسنا ذات شيخي جمي سما سرين ذاتي سما جمي وأوصاف له أي ملوكان موم سرين بودي Cheikh Tidiane أوصافي mooy sama melokaan فكلي حليم من باي sama lépp ñàkk wa ana zalika alhamid mu ñu daa nekk sobe boobu yoon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mata af nay du fii ba ma dee ba ja tàkk ci moom kon Cheikh Tidiane buubu Baay Ñas nee na man la kon Baay bu dañee ci yow Cheikh Tidiane dañ na ci yow kon kuy Cheikh Ibrahim fatabadda xutbul faridi fatabadda feeñ na xutbul faridi xutb bi nga xam ne dafa wét ci maqaamam araahu gis naa ko hay na hay ni jëmma mooy suma jëmm wasaaka xaqul lii dëgg ju set wecc la fatabaddal xutbul faridi araahu hay na hay ni wasaaka xaqul samin kon Cheikh Tidiane moomu Baay Ñas nee na man la Cheikh Tidiane boobu ngay nga xamante ne nii it lu ñu wax rek nga ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane boobu man la te Cheikh Tidiane ba mu ñëwee taxaw fii wax ay wax Baay Ñas moo ñëw leeral wax yi li lay xamal ne mbiru Cheikh Tidiane ci bàyyi ko téye Cheikh Tidiane bàyyi def ay wax yoo xam ne bu ko bàyyi leeral toon ñëpp a ngi sama ñëpp a ngi sama Cheikh Tidiane fii la ñëw andi tariqa Tidiane wax nga ne li ci nekk ñëpp jël ko ñu ne la ram nga sa juróom-ñaar fukki maam ak sa juróom-ñaar fukki waay sa juróom-ñaar fukki si la wàllu yaay ak si la wàllu baay ak
texee nga texeel sa xeet ak texeel say jabar ak texeel Cheikh Tidiane moo teg lii ba pare ne yàlla ñëpp la mangu yóbbu safara nag yam fa nooy defal sa tariqa bi nan ngay defal sa tariqa bi Cheikh Tidiane moo la jox lii ba pare bëggeel la ba pare ne wa'lamu anna allaha saaqal wujuuda masaaqal halal xam leen ne yàlla mang na ñëpp yóbbu safara yam ci Cheikh Tidiane lii la war a nopp léegi fuñ jëm ana kan moo ñu mën a dimbali ci wax ji te Cheikh Tidiane mooy xañu wilaayat te lépp lu wax dëgg la kon fuñ jëm fan lañ jëm Cheikh Tidiane nee na ñëpp la yàlla mang yóbbu safara wa'lamu anna allaha saaqal wujuuda fii haadha zaman masaaqal halal amul kenn ku xam lan moo tax Cheikh Tidiane wax waaye waa ji nga xam ne moo ne tël fii naan busraaya xusni alladi qad azza asa imaamu Tijaani surtout xam nañu wa xayru zalika nag mimma lastu alfuzu lakinnani xustu sirran qad azza madraku bàyyi ñes ne busraaya mbégte ñaan la xusni alladi lakk naa li nga xam ne qad azza jafe woon na madrakahu jot ko lan la woon mu ne asa imaamu Tijaani yeddu Cheikh Tidiane tey yeddoo dafa am aslu yeddoo ma nga jógee ko si yonent yàlla Suhayb foofu la yeddu wu jógee ko yeddu woowu nag moo dem ba taxaw si yonent yàlla Moussa léegi kan mooy Suhayb bu kan mooy Moussa Suhayb bu kan la tippee yàlla bi kan mooy Moussa yeddu wa ca Suhayb la nekkoon yeddu wa doxalu dox ba si Moussa tee yet bi ba yàlla ba Moussa tee yet bi nag yàlla di parabole ak Moussa nan ko ma tilka bi yaminika yaa Moussa la ne sa yet bi lan la mu ne ko hiya asaaya xoolal hiya asaaya daf koo jigéenal daf koo jigéenal yet bi jigéen la daf koo jigéenal qaala hiya asaaya yii sama yet la atawakkau dama ciy sukkandiku wa awushu biha ala dama ciy bàjj-bàjjal sama gàtt yi pour ñu mën a lekk waaye nag waliya fiyaa ma'aarib uxraa am na ay yeneen mbir yu nekk ci biir yet bi am na yeneen waliya fiyaa ma'aarib uxraa am na yeneen mbir yu nekk ci biir yet bi léegi nag loolu moo tax bàyyi ne wa xayru zaalika am na yeneen yu dul yooyu ñoo xam ne maa ngi ko denc ci biir yet bi. Allahu akbar te affaire bi mooy daw ba léegi rek Moussa dafa waxoon ne waliya fiyaa ma'aarib uxraa am na yeneen mbir yu nekk ci biir yet bi bàyyi ne ba mu ne téye yet bi ba pare. ñoom mbégte ñeel na ma am naa li nga xam ne jàpp ko jafe woon na mooy yeddu Cheikh Tidiane nga xam ne tey mucc naa ko moom mun na la wa xayru zaalika nag am na yeneen yoo xam ne mu ci biir yet loolu nag mooy waliya fiyaa ma'aarib uxraa am na yeneen mbir yi nekk si biir yet woowu nag bàyyi ñet ba mu ñëwee nag nga xam ne tey moo doon maqaama Cheikh Tidiane bi xool moo ko Cheikh Tidiane bi xam ne bu dimbaliwul jaamu yàlla ñëpp dem safara mu ne waala mu xam leen ne bàyyi dafa def annonce ne waala mu xam leen ne anna allah naka yàlla saaqa màng na al wujuud am yëpp mi naa foon yëpp fii haadihi zamaani si jamono ji masaaqal halaaki màng ak alkande waaye nag Baay Ñas nee na wala yanju minhu ahadun loolu amul kenn ku ciy mucc illa man razaqahu llahu mahabbata cheikhina alqatmi Tijaan amul kenn ku ci yàlla musal loolu nga bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tijaan bëgg Cheikh Tijaan nag mooy lan bàyyi na bëgg Cheikh Tidiane mënul am mukk wala budda an yakuna aarifan il faut nga nekk aarifu billahi wa dalika la budda an yakuna aarifan billah bëgg Cheikh Tidiane mënul ñàkk mënul am mukk te xamoo yàlla mënul nekk waaye nag xam yàlla gi nag est-ce que dañ koy foree fu la neex rek naan man xaarif kamal la bàyyi ne déedéet bi tamaani sayyidu wallaay kon yow mi bëgg Cheikh Tidiane yow nga xaarif nga yow mi doon xaarif est-ce que gis nga yonent yàlla Muhammad mu tàmpoo ne la yow xaarif bu ko gisagul tegal wax ci suuf bu ko gisagul rek tegal wax ci suuf moo tax Baay Ñas ay waxam ay ëmb wurus yuñ ci bala waaye nag il faut ñu am ku firi wax ji moo tax nit ñi mën cee jëriñ bu dul loolu duñ mën a jëriñ ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahim Baay Ñas ma ne fii la feeñ ne man Mawlana Cheikh Ibrahim na sawtu damaa mandi bi zikril Moustapha ci fàttali ko ku ñu tànn ki loolu kañ la mën a xam na si aji njëkk sama sosu man Baay laa mandi woon waaye yow zahir rek
yow balaa ngaa susu nooy mande yow ku amago nu muy mande kon lan la bàyyi bëgg a wax avant dara di sosu ku fi nekkoon bàyyi bi nekkoon bi kenn si yéen xat kuntu taharraka min sa sirri ma kaana saakina moo tax bàyyi ne shawtu dama mandi bi zikri Mustafa si fàttali ko ku ñu tànn ki loolu kenn mun a xam la ci dëkk sama sosu dëkk dara di sosu laa mandi woon kon nag ayaa aasili yow bi may yedd taxani ba ma yow bi may yedd ba ma fa qalbi lajja sama xol bi dafa nuur ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tamit gis nga wax jooj day dem sang Barham Ndiaye man na Cheikh Ibrahima ba darajaam ayaa aasili yow mi koy yedd naan bëggul bàyyi daañu na ko ba fa qalbi lajja sang Ndiaye dafa nuur ci Cheikh Ibrahima ba set wecc ba jël takk ayaa haadili daan Allahu akbar nga sang Barham Ndiaye billahi alladi la ilaha illa huwa moo la gën a jeex ci baay moo la gën a def ci baay dëgg la waay fa qalbi bihi la ca dëgg la ma ne baay yes moo taxaw fii na wa madahi maqbul sama tagg yi yoon baay sama tagg gi dañ koo validé tagg gi dañ koo nangu wa in kuntu maqbulan te bayyana lil hetku baay nee na yonenti yàlla Muhammad bu ma nangulee rek mooy gore na yonent bu may nangul gore naa te man bàyyi sama tagg dañ koo validé nangu nañ ko ñu ne ko bàyyi li siy preuve mu ne katabtu wali ihtazal awalimu sururan bima usni bihi al abda wal malik wa amdahuhu bil haqqi ghayra mufannadi bàyyi ñes nee na katabtu man bàyyi bind naa wali ihtazal awalimu xaalamu yàlla ñi ngay gësamu damaa téye sama xalima di bind xaalamu yàlla yëpp di gësamu ñu ne ko lu muy gësamu lu tax mu ne sururan ndax bëgg ci li may wax man ci naa ñi ngi bëgg bima usni bihi al abda wal malik ñi ngi bëgg di kontaan ci tag di may tagg jaam bi nga xam ne mooy buur bi maa ngi ñu gaa yaa ngi bëgg xawaali yi wayal ñu ngi gësam di kontaan ngir tag gi may tagg buur bi ngir tag gi may tagg jaam bi bàyyi na wa am dahuhu bil haqq maa ngi koy tagg ci xaqu bi ci laa koy taggee xëyra mu fan la ni bàyyi kenn du ma fel bàyyi na Muhammadul Muxtaar yi Muhammad yi mooy ku ñu tànn xamoo ne nag dafa am lu ñuy wax muxtaarul baraaya am lu ñuy wax qablal baraaya am na muxtaarul baraaya am na waaw qablal baraaya fu baay toog ba nekk qablal baraaya zaatu muxtaarul baraaya fu baay toog ba nekk muxtaarul baraaya allahu akbar qablal baraaya ak muxtaarul qablal baraaya sang Njaay nee na yow baykat ba nga jiyee pepp ci biir suuf si dundu amagul nga tax amagul kub amagul barke Bañes gis nga pepp boobu dafa am ku muy misaal ci yàlla pepp bi toj am na lu muy jàngale pepp bi yenu am na lu muy jàngale pepp ba nga ji lan la ci yàlla ba mu tojee lan la waaye ba mu yenoo lan la Allahu akbar dara feeñagul bilaay ñu dem ba ci kanam dundu génn tal foofu wa ak lii gattax génn wa ak lii wa sharabi bàyyi taxaw gub génn gattax génn gub génn dund moo génn am ku muy misaal ci yàlla gattax génn di yoon bu ñu war a jaar dem waaye nag gub bi nag taxaw gub bi nag bu taxawee bépp ba nekkoon fële mooy taxawaat ca kaw nekk muxtaarul baraaya kon ba mu ko jiyee xabla la waaye nag ba mu demee ba ca kaw ba tiim ak gaa yi. fa la bàyyi toog nag naa waaye. ah Sow waay Allahu akbar. Sow Gueye Ndiaye. kon xool naa Cheikh Tidiane bàyyi ma xool naa Cheikh Tidiane kon la war a jaar ba mu ne nekk sama sëriñ. xool naa Cheikh Tidiane fan la mën a jaar ba nekk sama sëriñ. waaye nag man gannaaw ga la ma ko yàlla xamal ma xam ne mooy sama waasutu ci moom laa jaar ba yëg fi ma toog tey. Allahu akbar. Sow Gueye Ndiaye bi kenn musu koo laal ci kaw suuf. laa ilaaha illallaah ma ne gars yi nañ wax dëgg rek
te honnête lii kenn musu koo jàngale ci kaw suuf si. Baye Niass nee na sama njëlbeenu sëy xool naa xool fan la Cheikh yaa mën a jaar ba léegi sama sëy. Baye Niass nee na fan la Cheikh yaa mën a jaar ba léegi sama sëy. mu ne gannaaw ko nag la ma ko yàlla wan ma xam ne mooy sama waasitatu ci moom laa jaar ba yëgg fa ma toog tey. Sang Njaay ne loolu mooy fet bi bu ñu yëgoo di dem ba taxaw ca gumba ca kaw mu xool gattax gi na waaye man gattax gi naka la mën a jaar ba nekk sama sëriñ te maa ngi ko tiit. mu ne gattax gi mooy sama waas ndax ci moom laa jaar. ci moom laa Sang Njaay Allahu akbar Allahu akbar. moo tax waxi bàyyi il faut am ku ñu ci dimbalee. mu leer ci ñun ndax bàyyi dafa am fa bind yu bëri teg fi mu nekk lu jax mu nekk lu lëcc ci ñun. mu nekk lu lëcc ci ñun. Baye Niass fii la taxaw di gàmmu di bëccëg mu ndar kam mu ne yonent yàlla maa man mooy buntab yàlla. jàmbu xiiba bii di wax ak yéen mooy buntab yonent bi. ku jaaru ci moom nga yëg ci yonent yàlla Muhammad. waa ñu ko doon jotali dafa juum sax naan yonent yàlla jàmbu xiiba bii mooy buntab la. Baye Niass ne ko déedéet buntab yonent bi laa wax. est-ce que kooku dafa jël ay responsabilité Baye Niass li muy wax ay responsabilité am lay jël li muy wax tawu ko. ba samaan bii tamit noonu la Sang Njaay li wax du ko daw mukk ndax yëpp mi tam bàyyi yonent yàlla maa mooy buntab yàlla. jàmbu xiiba bii di waxee mooy buntab yonent bi. te bul fàtte ne yonent yàlla maanaam moo toog saxaaba yi wër ko mu ne ana madinatul ilm man maay njëndi xam-xam waaye Ali yi mooy buntu ba nag wa aliyun waaw xanaa kon bàyyi dafa fàtte waxu yonent ba